mooy tomb bi nga xam ne nit ci lay xamee àddunaam ak àllaaxiraam tomb bi nga xam ne doomu aadama jullit moom la war a gën a yittewoo ak la mu mën a doon te mooy tomb xam-xam sunu borom subhanahu wa taala aaya bi mu njëkk a wàcc ci alquran ci yonent yàlla muhammad lan la wax iqra mooy jàngal yàlla subhanahu wa taala musul yónni yonent lu dul daf koy jox téere pour nit ña mu koy yónni ñu jàng téere ba xam yàlla li mu bëgg ñu def ñu xam yàlla lu mu leen tere ñu bàyyi même hatta Adama alayhi salaam balaa yàlla di ko wàcce ci kaw suuf wala yàlla di ko yónni di ko def yonent yàlla def ko jàngal ngeen jàng ci alquran yàlla mu ne waa allamal aadama yàlla nee na maa jàngal aadama aadama takk ndomba tànk lu rëy kan mooy professeur am allahu subhanahu wa taala beneen bi téere bu ndaw boobu ngeen jàng mu tudd usulu salaasa mu nekk ñetti cosaan ñu tudde ko noonu yu jullit war a xam bu njëkk lu mu la wax mooy maarifatul abd rabbahu wa diinahu wa nabiyahu idan kayfa yaarifu l insan rabba kayf fi ay tariqin yasluk illa bi tariqil ilmi doomu aadama naka lay xamee boroomam naka lay xamee diineem naka lay xamee yonentam ban yoon lay jaar lu dul yoonu xam-xam loolu moo tax sëriñ boobu bi mu lay wax mbir mi lan la wax bil adillati ci ay tegtal la koy jàngal di la xamal ba nga xam yàlla xam yonent xam sa diine l'islam yonent sallallahu alayhi wa sallam dañul di ñu sonn ci ay hadisam ci ay waxam mu ne man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu tariqan ila aljanna képp ku jaar benn yoon képp ku sóobu yoon dara taxul nga sóobu yoon boobu lu dul sàkku xam-xam ak uttiyaaba mu ne yàlla dina la yombalal noonu yoonu aljanna waaye mbokk yi di gën a doy waar tey ci monde islamique ci alamul islami sunu borom subhanahu wa taala bi mu leen waxee wa iddu lahum mastata'tum min quwwa wa iddu lahum na ngeen leen préparer loolu ñu naan force na ngeen leen préparer kattan na ngeen leen préparer doole tey li ciy doy waar mooy alamul islam yi jullit yi jàpp nañ ne doole mooy dem entraîner ay muscle nekk ci montagne yi di daw fekk yàlla subhanahu wa taala bi mu ne na ngeen préparer doole li ci ëpp mooy xam-xam parce que boo amul xam-xam doo am doole tey armement yi ngeen gis lan moo koy defar doole ah lan xam-xam fii yi ngeen di gis ñuy naaw jóge ci suuf dem asamaan lu koy defar xam-xam lan mooy dundal addina bi tey xam-xam kon ku amul xam-xam tey ci addina bi bokkoo loolu nag tey moo dar jullit yi amuñu xam-xam amuñu doole amuñu alal feebar yëpp seen kaw la tegu ñooy ñi gën a ñàkk ñooy ñi gën a doole ñooy ñi gën a tumaranke ñooy ñi gën a torox dafa am benn journal mu ngi daan jóge Libi mu ngi tuddoon Al Jihad Kadhafi moo ko doon financé journal boobu dama ci mës a lire benn article ñu bind al islam bayna naarayni quwwatu a'daa'ihi wa jahli abnaa'ihi
ñu ne l'islam mi ngi ci diggante ñaari danger, ñaari safara. maanaam l'islam safara moo nekk ci kanamam nekk ci ginnaawam, wala nga ni safara moo nekk ndeyjooram nekk càmmoñam. l'islam boobu safara moo nekk ndeyjooram nekk càmmoñam. ñu ne safara bu njëkk bi mooy quwwatu aadaihi, noonam yi dañoo am doole. ñu ne ñaareel bi mooy jahlu abnaihi, doomi l'islam yi dañoo réere l'islam. l'islam problème boobu la am tey, mooy noonam yi dañoo am doole, ñii tuddoo woon l'islam amuñu xam-xam, dañoo réere diine bi nga xam ne mooy l'islam. looloo tax suñu toogee bay def waxtaan di daje tànn tomb te mu xam-xam, wallahi jaadu na trop tey ñu waxtaane xam-xam. suñu waxee xam-xam aussi bu kenn ci ñun jàpp ne waaye dañoo war a dem rek jàng alxuraan, jàng hadis, jàng fiqh, donte ne loolu mooy li gën a yey, waaye dañu war a jàng leneen. lu tax? lil ilmi fi hayati nnaas atharun azim. lil ilmi fi hayati nnaas atharun azim. xam-xam dafa am importance ci dund nit ñi. nit ñi mënuñu dund sans xam-xam. loolu moo tax Adama balaa yàlla di ko wàcc yàlla jàngal ko. ngeen jàng ci alquran yàlla mu ne wa allama al aadama al asmaa kullaha. yàlla nee na maa jàngal Adama. ko amul xam-xam ci musiba ngay nekk. xam-xam dafa am importance ci dund doomu aadama. dafa am lu mu ciy jeexital lu rëy rëy lu baree bari. hatta sunu borom subhanahu wa taala adduna bii mu defar da ko defar ci xam-xam. maanaam adduna bi boo ko xoolee démb damay seetaan benn film bi étoiles yi nekk ci kaw asamaan ni ñuy tourner, vitesse yi ñuy daw, lumière yi ñuy génne ak bruit yi ñuy def. bruit bi benn savant la benn journaliste invité woon bi ñu wane étoiles yi, planètes yi ak série bruit yi. journaliste bi mu ne borom xam-xam bi déglul bu baax. planètes yi di génne ay bruit doy waar. mu ne ko déglu nañ déglu ñuy déglu ba càgg mu ne ko loo comprendre ci bruit yi. borom xam-xam bi di dute. journaliste bi ne ko was-samaa'i wat-taariq. gis nga wat-taariq boobu noonu yàlla waxee wat-taariq noonu la étoiles yi di yëngatoo, noonu la ñuy def. was-samaa'i wat-taariq. sunu borom subhanahu wa taala qad ahaata allahu bi kulli shay'in ilman. qad ahaata allahu bi kulli shay'in ilman. lépp yàlla da koo peeg ci xam-xam. ku xool asamaan xam ne ki ko defar am na xam-xam. ku xool doomu aadama nit moo tax yàlla mu ne wa fi anfusikum afala tubsirun. yéen seen bopp rek bu ngeen xoolee seen bopp di ngeen xam ne ki leen defar borom xam-xam la. nga xool addina bi yëpp nag lu nekk fu mu war a nekk rek la nekk. asamaan fi mu nekk foofu la war a nekk, suuf, doomu aadama, lépp. moo tax sunu borom mu ne wallahu yaalamu wa antum la taalamuun. yàlla moo xam yéen xamu leen. su ko defee mbokk yi, moom xam-xam fa huwa wasilatu taqaddumi. xam-xam mooy jumtukaay, mooy élément pour doomu aadama avancer. doomu aadama su amul xam-xam du avancer, day sonn rek, jamais mu avancer, jamais. ak loo bëgg a def te amoo xam-xam doo dem. mboolem jumtukaay. dama déglu benn waay boo xam ne commerçant ceeb la, moo ëpp lu muy indi ceeb ci Sénégal. ñu nax ko ci ay milliards ba mu yoreel bor tubaab yi 17 milliards. xam ngeen lu ko waral? parce que ñàkk jàng. dafa dugg ci domaine boo xam ne dafa waroon mu am ci xam-xam. ñi mu àndaloon trahir ko signaloo ko ay dossier
ba mu yore bor 17 milliards kon mbokk yi xam-xam mooy tax doomu aadama mun a avancer tey nag li tax sànq ma wax leen ne tànn tomb yu mel nii dafa am importance dafa am solo mooy nit ñi alal lañ jiital ak xam-xam te alal xam-xam moo koy sàmm soo amee alal te amoo xam-xam alal ji day mujj a yàqu yonti yàlla Suleymaan yàlla def ko gaaral ñetti mbir ne ko tànn ci benn wala aadama la nee na yàlla da ko tànnloo nguur tànnloo ko alal tànnloo ko xam-xam ne ko ñett yi jël ci benn gis nga tey wallahi alazim ñett yooyu buñ ko indi woon fii tey ñu teg ay conteneeru xaalis ñu teg pouvoir ñu ne xam-xam jël leen wallahi xam-xam moo fay des d'accord ngeen ci li ma wax leen di woon loolu mooy nit ñi dañoo bàyyi école bi dem di bëri ji keroog laa dégg benn mbër boo xam nee na maa ngi préparé sama bac xoolal tey ni ñu yàqee école bi ak université démb laay dégg barki démb ñu ne journaliste yi dañoo dem yàq fi ñuy lekkee génne lekk yi sànni ko même bu fekkee dañ leen jox lu nëb mais nekkul niñ ko réglé noonu lañ koy réglé dañ leen jox ñu nëb dañu garder lekk bi am nay autorité ci réew mi maanaam réew mi dañoo war a yar nit ñi ba kenn ku nekk doo fajal sa bopp xam nga pratique tout récemment li ñuy régler sëriñ boobu ci ay problème kooku ñu naan sëriñ problème yooyu ñu koy régler lan moo tax mu dal ko mooy fajal sa bopp mais nit ñi dañu war a xam ne ku nekk da nga am ñu fi nekk ñoo la jiite soo amee benn problème nga wax ko nit ñi ñu régler ko mais ngay fajal sa bopp étudiants yi li ñuy def nii mooy fajal seen bopp dem daj ay kii génne lekk yi sànni ko ci biti këpp jën yi këpp yàpp bi këpp ba pare nag démb ñu dem fa di leen laaj ñu naan ñun kay amuñu lekk mbiskit la ñuy lekk ñu ngi nii mbiskit ak ataaya billahi wallahi ñiy jaay mbiskit sax dañoo waroon tëj ba ñu toog 15 jours lekk ñu naanuñu danañ régler bu ëllëgee dañu dañoo war a yar gis nga canal bi ñu bàyyi Cambérène muy këpp di dem wallahi dañ ko waroon bàyyi 2 ans su ëllëgee bu ñu amee problème du ñu jóg di régler seen bopp dañu dañ leen war a yar ba ñu xam ne nit ñi dañoo war a defar mais kenn ba li garaaw nag mooy foofu mbir mi xewee nee nañ ñooñu ñooy yore réew mi ëllëg nee nañ étudiants yooyu ñooy yor réew mi ëllëg ñooñu xam nga ne ku yor réew taal réew bi ku mer këpp cin bi ku mer rek këpp cinu kër ga ne kenn du añ yow buñ la tooñee foo jëm buñ la defee boo amee doole fu nit ñi jëm ah xam ngeen ne xale bu këpp seen cinu kër kooku bee ba ñu ñaanal ko mu am doole su amee doole waa kër ga doonuñu lekk doonuñu naan loolu li doy waar mooy dañu ne ñooñu ñooy borom xam-xam yi ñooñu ñoom la ñuy former pour ëllëg buñ génnee defar réew mi loolu la ñuy defaree réew kaar yi ñu taal barki démb noonu la ñuy defaree réew ah ku mer toj lakk loolu ay borom xam-xam duñ ko def moo tax ñu ne xam-xam fa huwa wasilatu taqaddum mooy tax nit ñi avancé jumtukaay bi tax doomu aadama yi yéeg ci kaw dem mën a dundal àddina lan mooy jumtukaay bi mooy xam-xam wa adaatul xadaara élément caabi clé civilisation culture lan la mooy xam-xam su lee amulee xam-xam dañuy sono suñu bopp loolu moo tax sànq moo wax leen ñaari titres yi waa ji titre journalam boobu mooy jëhlu abnaihi xuwatul aada wa jëhlul abna tey l'islam li gën a doy waar li mu tumuranke mooy jëhlul abna doomi l'islam yi dañoo réer ñaar la ñu réere dañoo réere diine réere àdduna seen diine xamuñ ci dara loolu moo tax ay nit yu xamul dara yu tekkiwul dara yu xamul dara ci l'islam mën a woote nekk ay sëriñ nekk ay xalif général ni ñu wuyu leen ñu jàpp leen dajale leen rek def leen ay dof def leen ay mbaam leen liggéey loolu ñu mel ne ay robot di daw guddeeg bëccëg ñi duñu sol dàll ñi seen bopp yi coqaaral mel ni puubi kaña
kenn du ci sangu kenn du sol yére di dof doflu bàyyi sa ndey bàyyi sa baay doo takk jabar doo liggéey doo gor doo yat nekk robot rek. lu waral loolu mooy ñàkk xam-xam. xam nga ne buñ amoon xam-xam danañ xam kan lañ war a topp ak kan lañ war a wuy ji kan moo war a woote ñu ñëw et maa la saf ku jóg rek woote ku jóg woote nit ñi xër daw ku jóg woote nit ñi topp la c'est parce que lu tax nit ñi amuñu culture islamique moo tax lu ne ñu dugg ci lu ne. mbokk yi nañu xam ne caabi clé bii ubbil doomu aadama yi seen avenir dem ci kanam seen dëkk seen lépp baax mooy xam-xam. lu waral loolu mooy al islam diinu aqlin islam diiney xel la. xel lan moo koy tàggat lan moo koy nàmm lan moo koy meññ mooy xam-xam. loolu moo tax ñaata aaya ngeen jàng ci alquran yàlla naan inna fi zalika la ayatin li ulil albab inna fi zalika la ayatin li qawmin yaqiluun. hatta waa safara bi ñu duggee safara lan lañ doon wax law kunna nasma aw naqil ma kunna fi ashaabi sa'ir. waa safara sax bi ñu duggee safara dañ doon rëccu naan ñun bu ñu amoon xel duñ dugg safara. mbokk yi nekkee islam diiney xel la du diiney dof du diiney nekk robot du diiney dof lu diiney nite la waaye wal bas ak gëstu diiney xel ak gëstu. l'islam yëpp gëstu la. jàng mooy indi gëstu soo jàngee di yokk di gëstu di xam fooy sa teg sa tànk di xam lan ngay dugg di xam li ngay wax di xam li ngay def. waaye wal maarifa islam diiney xam-xam la ku xamul bokku. moo tax gis nga borom xam-xam bi ñuy wax aqida dañu ne la aqida illa bil aql la aqida illa bil aql. ñu ne wala al aql illa bil iman wala al iman illa bil maarifa wala al maarifa illa bil quran. faman arafa quran arafa rabbah wa man arafa rabba daa ilayhi wa man ahsanu qawlan mimman daa ila allahi wa amila salihan wa qala innani min al muslimin. ñu ne kenn du am pas-pas aqida dul nga am xel. pas-pas gëm yàlla bu dëgër kenn du ko am lu dul nga am xel. loolu moo tax ñu ne ku dof génn nga ci lislaam. laa diinu li man laa aqla la ku amul xel rek amoo diine ku dof bokkatoo ci lislaam bokkatoo. rufi alqalam an salaasa yëkkati nañ xalima bi ci ñett bokk na ci wal majnuunu daa yafiqa ku dof ba mu wér. moo tax islam ku am xel ku amul xel munoo am aqida. la aqida illa bil aql wala al aql illa bil iman. kenn munta am xel te amoo iman. ñu ne boo bëggee am iman looy def ñu ne da ngay am xam-xam. yàlla ba muy wax ñi ko ragal jan la wax innama yaxsha allah min ibadihi al ulama. ñi ragal yàlla sax dëgg-dëgg mooy savant yi. gis nga li tax nit ñi mel nii ragaluñu yàlla parce que amuñu xam-xam. ñi am xam-xam dëgg ñoo ragal yàlla parce que xam nañ dëgg lii yàlla moo koy def lii yàllaa ko mën. moo tax di islam nekk diinay xam-xam nekk diinay gëstu wal maarifa ak xam-xam. yonent bi nee na al hikma dallatul mu'min. xam-xam jullit moo ko moom. foo ko mun a fekk mu ne yow yaa ko moom jëlal bul ko bàyyee kenn yow yaa moom xam-xam. mbokk yi islam yaddu ilal ilmi islam day woo nit ñi doomam yi pour ñu am xam-xam. tey rek ngay gis jullit bu xamul dara jullit bu jàngul léegi rek nga koy gis jullit bu jàngul. démb bi commencé woote ci sunna da ngay gis ku dund sunna rek ngàmbu téeréem ndaw di jàng minimum nga liir ay téere yu ndaw bu yàggee nga jël alxuraan bu yàggee nga commencé dem. am na ñoo xam ne noonu lañ def ba dégg arab te pourtant seeni parents musu ñu leen woon xiirtal sax ci diine waaye seen volonté ba ñu xamee ne lii ñu dugg il faut ñu am xam-xam yàccaaraluñ. man tey rek laa gis
kuy dund sunna te jàngul tey rek laa ko gis tey ci jamono bii nu toll ay nit yuy dund sunna te duñ jàng nga gis kii waa ji dugg ci sunna bi mu nekkee xale ba mu nekk paa buñ ko nee li xaamal munul li xaam munul nodd munul dara. man gis naa ay paa yoo xamante ne ci sunna laa loon fekkoon wallahi tey bu ma daj ak ñoom ci sàpp ñu leen li xaam da nga dégg ñu naan li xaam bu doy waar dama leen di xoolaat sax da nga leen di xeeb te sax góor ñi ñoo ci tane jigéen ñi góor ñee ci tane jigéen ñi am ñoo xam ne ba léegi boo leen tegaloon tilaawa juzu awal mënuñu ko liir wala muallimul qiraa ba léegi ñu ngi ci a i u 30 ans a i u bakañ islam yadu ila al ilmi wa yaxussu ala talabihi islam day ñaax di soññ nit ñi ñu jàng yal na yàlla yërëm Omar nee na saa yu ñu xëyoon doon nañ jàng juróom-ñaari aaya du ñu ko passé lu dul ñu jëfe ko Omar ibnul Xattaab bi mu jeexalee suratu Baqara xam ngeen lu mu invité këram feet fa rey nag ñi ne gëléem la rey togg yu bëri woon ñëpp ñu ñëw benn waaye nag waa Omar yow am nañu jeexal kaamil bi feetuwuñu yow nga jeexal Baqara di feetu waaw mu ne man yàlla daf maa dimbali ma mokkal ko jëfe ko kon mun naa feetu ma mokkal ko jëfe ko te loolu lañ ci bëgg gis ngeen xoolal Abdullah ibnu Mas'ud lan la wax mokkal naa juróom-ñaar fukki saari alquran ci gémmiñu yonent bi mu ne laa yunazi'uni fiha ahad kenn du ko xëccoog man ku ñeme ñëwal laa yunazi'uni fiha ahad ku ñeme ñëwal yëpp maa ko mokkal ci gémmiñu yonent bi 70 suura ku ñeme ñëwal mu ne alquran yëpp xam naa aaya yi fu ñu wàcc xam naa lu tax ñu wàcc xool Abdullah ibnu Abbas moom mi ñu tuddee hibrul umma wa turjumaanul quran xoolal yaay Aïcha jigéen la de mais mokkaloon na 2210 hadis 2210 xoolal Abu Hurayra 5374 hadis ci la yonent bi bàyyi woon kon ñun dañu xam ne sunu diine xam-xam la day soññ nit ñi ala talabihi ñu sàkku ji xam-xam ak xam-xam bi nag bu mu mën a doon maadaama day jëriñ adduna di jëriñ alaxira jàngal tout récemment laa gis ay xale yoo xam ne demoon nañ ba ay lycée di def bac nga gis ku ñëw bàyyi naa damay jàngi sama diine allah akbar xoola ñàkk dégg rek ku dem bay jàngi di def bac bàyyi li ngay jàng naan damay jàng sama diine ñenn ñi dem Mauritanie ñenn ñi gàddaay ñenn ñi bàyyi te ñi ko fi defoon ñëpp nag du ñu dem loolu dëgg-dëgg mooy ñàkk dégg diine kan moo leen ne ku jàng français du am l'islam livre yi ñu teg fi taabal ji bii ci lan lay wax du Ramadan ci ban langue la livre yëpp lan la waaw ñi ko traduire bu ñu toogoon daan ne lii dafa xaraam danañ ko traduire ay nit ñoo ko jàng gëm l'islam xam ne l'islam mooy dëgg traduire ko pour ñu jàng nasaraan njëriñu tey boo demee waxuma sax làkk yi mais en pulaar séeréer olof saraxule lu nekk nga gis ñu traduire téere yi ñaata laxdari façon laxdari ngeen di dégg am na pulaar am na lu ne olof yëpp gars yi di bind maadaama dañ leen a jàngal gëstul maadaama li ngay def day jëriñ diine di jëriñ adduna jàngal waaye ñun seytaane moo ñu këf ba ñu yaakaar ne ku jàngul luwa arab rek ku jàngul arab doo jullit ku jàngul arab doo jullit ñun loolu mooy suñu dégg-dégg bu doy waar fekk du loolu dañ leen a jàngal arab pour nga mën a jaamu yàlla mooy nooy jànge ñooy jullee parce que yooyu arab la nooy wooree nooy ñaanee yooyu ci arab nga koy def mais waxuñu la nag nga am ci doctorat déedéet waxuñu la nga géeju ci minimum sa jaamu yàlla li nga war a xam mais leneen li nga nekk nga continuer ko pour nga jëriñ ci jullit ñi pour nga jëriñ ci sa bopp mu ne moom xam-xam wa yukrimu saahibahu day teral boroomam
gis nga borom xam-xam fu mu dem day tedd kenn musu gis borom xam-xam bu torox borom xam-xam fu mu dem tedd bu fekkee kay am nga xam-xam loo mën lu mu mën a doon foo dem tedd foo dem doo taxawaalu tey Europe kan mooy am xam-xam di Europe di taxawaalu wax leen ma kan la bañ nañ ko sax suñu borom xam-xam yi lay ñëw di jënd bi di yóbbu parce que ñun xam nañ ne buñ tegee fi duñu tekki moo tax ku jàngi fi ba xam rek ana wa looy def Sénégal dañ laa gars yi sax dañ looy def Sénégal yow ñi xamuñu sa valeur ñëwal nga dem boo demee États-Unis noonu la boo demee Europe noonu la foo dem partout dans le monde noonu la day ñëw di récupérer si borom xam-xam africain yi di yóbbu parce que ku am xam-xam doo semi ak lu mu mën a doon nag xam-xam bi lu mu mën a doon soo génnee fii dootoo taxawaalu mais maa gis nga fii borom xam-xam yi ñooy taxawaalu koo fi gis muy taxawaalu rek borom xam-xam la waaw parce que rus naa dem jaay caaf rus naa jaay ataaya rus naa jaay café parce que moom intellectuel la jàng na soo ko ne ban diplôme nga am mu ne bon jeexal naa def naa sama lépp looy def non man kay fi nekk nii xëy rek di jël sama journal lire toog gis nga man musiba la islam daf ñu wax ne xam-xam day teral boroomam islam laa yumayizu fi l fadli bayna al ilmi wa axar islam ràññeewul xam-xam yi bii moo gën bii moo gën bi déedéet yépp a gën loolu da ngeen ko war def seen bopp yi islam waxul xam-xam bii moo gën waxul bii moo gën xam-xam yépp a baax xam nga ban xam-xam moo xaram mooy luy weddiloo nit yàlla xam-xam boobu moo bon xam-xam bépp boo jàpp mu lay avancé loo ci àdduna di la gën a xam loo yàlla ngay jaamu yàlla di xam sa àdduna bismillah góorgóorlul moo tax mu ne laa yumayizu fi l fadli bayna al ilmin wa axar islam ràññeewul xam-xam yi di ci indi ngëneel bii mooy lii bii mooy lee ba ñëpp sàggan kenn dootul defa ci dara waaye maadaama yu addi ila al manfaati fi diini aw dunia fekk mi ngi indil ki ko gëm njëriñ mu ngi indil ki ko jàng njëriñ ci diine ak ci àdduna rek bis baax na tey ñi jàng lii niñ koy woowee informatique ñi jàng lii ñi jàng tabax ñi jàng courant ñi jàng ñooñu ñëpp amuñu njëriñ am na njëriñ wala amul njëriñ am na njëriñ est-ce que ñëpp dañuy bàyyi lool rek ñun ñoom ñu ñëw nekk ay hafizu Quran déedéet est-ce que ñëpp dañuy bàyyi rek ñu ne kaay ngeen jàng fiqh tawhid aqida ba pare te jànglee du la tere jàng lii te am na ñoo xam ne alhamdulillah ñu ngi boole ñaar yëpp benn ëpp ci moroomam kon mbokk yi nañu bàyyi xel bu baax a baax xam-xam islam soññaate na bu baax as-sa'yu fi talabil ilmi soññe na pour nit sàkku ji xam-xam ñi ngi wax hadis donte ne am na ñuy jam hadis bi naan talabul ilmi ala kulli muslim yonent bi nag utlubul ilmi walaw fi siin ñuy jam hadis bi ne yonent bi moo ne sàkku ji leen xam-xam ba siin keroog ki ma ci doon waxal mu ne ma gars yi nee nañ hadis bi wérul waaye maanaa bi de moom nangu nañ ko ci àdduna tey ñëpp a ngi dem siin lépp ci àdduna bi siin lañ koy defaree lu mu mën a doon lu ngeen gis rek siin lañ koy defaree gars yi dañ koy defar ba pare daa ciy def non Amérique wala France fekk Chine lañ ko defaree bi ñoom seen ticket rek lañ leen ciy defar mi ngi mel ne Sénégalais yi dañuy dem jënd den dara ba pare daal ciy def made in Touba est-ce que Touba lañ ko defaree ñaata yoon ngeen fi gis ay bagages yoo xam dañ cee bind Touba est-ce que Touba la jóge pour yow boo liiree nga ne ah waaw Touba moom kañ def usine bii nekk non non ñi ko jënd ñoo ko ci taf rek indil la ko pour wane ne ñoom ñu ngi góorgóorlu mais tey ci àdduna bi lépp Chine lañ koy defaree daanaka Chine jël na monde bi moo tax benn waaye doon wax ne benn président ci président européen yi da doon wax ne bàyyi leen Chine mu nelaw
bàyyi leen siin mu nelaw bis bu siin yeewee musiba am léegi nag siin yeewu na gis ngeen lépp fa lañ koy defaree lan lañ ñu rawee dañoo nangoo jàng dégg naa boo fa demee xale yu ndaw yi ñooy jiiroo yi nga xam ne ñun fii suñu savant yi mënuñu ko ah yii xale yu ndaw yi ñi nekk ay CM2 CM1 CM2 ñooy jiiroo yi di ko defar ñun suñu savant yi nga xam ne jeexal nañ jàng mënuñu defar sax puso mënuñu ko defar kon loolu musiba la est-ce que loolu jàng la du jàng kon ixwaan yi sunu diine daf ñoo soññ ñu sàkku ji xam-xam bu baax waaye sunu diine sax pour ñu uti xam-xam def ñu koo wax ne def ñoo wax ne képp ku bëgg dugg aljanna dama nga uti xam-xam képp ku bëgg dugg aljanna dama nga uti xam-xam ah ku amul xam-xam doo dugg aljanna parce que li lay dugal aljanna lan la xam-xam moo la koy teg xam-xam mooy tax nga mën a ràññee pas-pas bu wér bu wérul ibaada bu wér bu wérul lu baax ak lu bon sunna ak bidaa pour nga dugg aljanna kon gis ngeen xam-xam fi ko lislaam teg sunu borom subhanahu wa taala lan la wax borom xam-xam yi ñoo gën a tedd ci lépp borom xam-xam yi ñoo gën a tedd ba muy wax ñi gën a ragal yàlla sànq aaya bi lu mu wax ñi am xam-xam ñoo ragal yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne fadlil aalimi alal aabidi ka fadlil qamari ala saairil kawakib aw kama qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ngëneelu borom xam-xam ak ku amul xam-xam ni ñu rawantee mi ngi mel ne biddéew ak weer iblis dafa dugg ci jàkk ji mu gis borom xam-xam bi di nelaw mu gis ko xamul dara ki di jaamu yàlla di julli rek iblis ñëw jël uppukaay di upp borom xam-xam nit ñi ne ko waaw yow keekay nga war a yàqal kee di julli mu ne kii xamul dara kii moom kii xamul dara bàyyi leen ba mu def waaye kii di nelaw bu yeewoo day defar kii li muy yàq te bëgg mu defar parce que kii daa am xam-xam gis nga moo tax ñu ne nawmul aalim afdal min ibadatil jahil ñu ne neraw borom xam-xam moo gën ku xamul dara kuy jaamu yàlla nawmul aalimi borom xam-xam buy nelaw sax tëdd di nelaw yow yaa gën ku xamul dara kuy jaamu yàlla parce que kay day làmbatu rek te xankatu guddi la xamul ci li muy def dara waaw mu sëlma leen boo ko ne waaw faratay julli ñaata la mu ne waaw man kay damaa gis nit ñi di def rek ma def bi nga doon def nii mus naa gis benn femme musa ñëw boobu école baa ngi HLM mu ne woon ma vraiment damaa gis nit ñi bu ñuy julli di def nii di yëngal ma ne ko waaw mu ne ma man damay yëngal rek xaw ma lu ñuy wax damay yëngal rek maa bëgg nga jàngal moom lu ñuy foofu bu ñuy yëngal lu ñuy wax est-ce que dañuy yëngal kese waaw lu ñuy wax yëngaluñu waaye xoolal loolu kooku sax ku baax la mais ñaata tey ci ay jullit ñoo xamul foofu noonu waxuma la sax foofu waaye ci biir julli ci biir jaamu yàlla ay place yu bare bari lu ñu war a wax te jullit ñi xamuñu ko ñaata la kon mbokk yi waaye olof yi dañ naan nit ki lu ko yomb mu fooye waaw di nga gis ku dëkk ak borom xam-xam te du jëriñu ci moom ba mu dee kuy dundandoog borom xam-xam ku dëkk ci wetu école bi ku bokk ci mbooloo mi ñaata ibaadu ngeen gis te yoo xam ne xamuñ dara ñaata ibaadu ñu xamul dara ñaata la ak bëri nit day nangoo jàng chaque jour dañ koy wax nit day nangoo jàng mbokk yi surtout na nga bëgg a dund diine te jàngoo musiba la wax naa leen sànq ne gis nga su ngeen gisee mbooloo yi ñu bari di tuddoo tey ay sëriñ di woote nit ñi di leen wuyu ah lu ko waral mooy nit ñi ñàkk jàng bu ñu jàngul nit ñi buñ jàngee danañ mën a xam ne sëriñ bi nekk ci dëgg ak sëriñ bi nekk ci caaxaan sëriñ bi wax dëgg ak sëriñ bi fo dañ ko xàmmee mais nit ñi bu ñu jàngul tey ñaar laa leen di wax su borom xam-xam tukki woon def fa ñaar fukki at di ñibbisi benn mbëru làmb dem États-Unis di ñibbisi ñu ne nañ leen teeru ji kan la ñuy teeru ji su benn borom xam laa wax demoon Màkk def fa fukki at benn mbër dem France def fa weer di ñibbisi ñu ne dem leen ngeen teeru diw mu demoon Màkk fukki at wala demoon fële jàngi ñaar fukki at ba am lu nekk am lii mooy ñëw waaye nag ci wetam bu leen fàtte diw mi ngi ñëw
kan la ñuy teeru ji ñoom ñaar kan la nit ñi di teeru ji wallahi borom xam-xam bi kenn du ko waa këram sax duñ dem buñ koy teeru ci buntu kër gi la ñuy taxaw di ko xaar ba mu yegg mais mbër mi moom dañ koy yenu ji yenu bu wàccee ci avion bi sax dañ koy yenu ne ko bul teg si tànk so yenu ko tingoom ko mbër lan lay avancé ci réew ma leen di laaj mbër lan lay yokk ci réew moo tax gis ngeen li ma leen di wax ci ñàkk jàng mbër yi ñi ci ëpp jànguñ mbër yi kan moo ci am bac kenn wala kii mu ne kenn ñaata mbër ñoo nekk Sénégal waaw loolu moo ne musiba la kon ñi jàngul dong ñoo fa nekk ba pare nag ñu yëkkati affaire boobu ci kaw ba léegi ñi nga xam ne dañ doon jàng pour yor réew mi di bàyyi njàng mi di fekki ñee loolooy musiba bi xam ngeen ne benn États-Unis du bëree leen yóbbu fi ñu nekk Chine ñoo ñëpp doole fop ñoo ñëpp ay technique fop waaye bëre yóbbuwu leen fee ay kë taekwondo kën fu yóbbuwu leen fee ñee les sport lañ ko def defar yaram ak aar seen bopp waaye xoolal ñun ñu bëgg a def bëre idole tey mbëri ay idole lañ buñ génn ñëpp daw keroog bi combat bi jeexee après ci suba si ma xëy ma gis xale yu góor yëpp tent seen bopp yi weexal ko def ko fii jëngal ci kaw naan nii nag jeex na saye ñun pare nañ wallahi Sénégal buñ dëppulee ñoo ngi jëm ay at ay at yu ndaw génération yu ndaw yu toog nii sama wet ñii wallahi seen génération day yàqu ku ci amul doom aar ko depuis léegi formé ko jàngal ko ñoo ngi jëm ay bëccëg yoo xam ne dañuy yalwaani ji de lu nekk danañ ko wëri parce que tànk yi yoon yi njaar moo baaxul te réew mi ñëpp xam nañ loolu ñëpp xam nañ ne réew mi fi mu jaar baaxul mais nit ñi dañoo noppi kon ñun ñi nga xam ne ay jullit nañ nag am sens di góorgóorlu ci yoonu yàlla ñun dañoo war a yeewu ci lii depuis léegi ñu taxaw ci chaque jour ma ne xale yi jàng leen gis nga instant bi ñu toll képp ku nekk ci école di jàng boo góorgóorloo dem da ngay gis classe boo xamante ne 100 personnes ñoo fa nekk kenn du jàng kenn du am sax moyenne 15 sax kenn du ko am 15 kooku boo fa góorgóorloo tuuti dem meilleur élèves yi ngay doon tey damay seetaan benn télé ñu génne étudiants yi bi ñu tuuree seen kii yooyu ñu leen di laaj mais étudiants yi ni ñuy làkkee tubaab sax sa yaram day daw c'est que sa ma ni waxal wolof moo gën nga noppalu jën bu nëb sax nga gis étudiant ba ko mënul wax ci tubaab jën bu nëb le poisson ma ni waaw kii di rawuma il est étudiant xam nga ne li musiba la léegi nag kooku bëgg a nekk foofu ëllëg si biir mu génn ba pare ak léegi ni ñu saboté njàng mi xoolal daanaka ñu ngi naan année blanche ñi naan nañ sauver année bi nit jàng at mënul dara bu jàng bëgg a jàng ñaari weer am diplôme buñ nax suñu bopp ma ne buñ nax suñu bopp de Sénégal moom saye waaw ku am doom bu yóbboo nga jàppale ko pour mu am xam-xam dem école doo ngi ñëwaat doyatul parce que du fa jëlee dara foog nga jàppale ko sa ci sawet teg ko sawet jàppale ko ci wàllu diine tamit kazalik mbokk yi l'islam yarfa'u llahu makanatul ulama yàlla dafa yëkkati gis nga moo tax yarfa'u llahu allazina amanu wallazina utul ilma darajat benn waaye day dafa ñuy saboté quoi benn boroom xam-xam bu mag mu ne sunu borom subhanahu wa taala waa ji da koy léb de mu ne dafa convoqué tubaab bi di dem dajeek arab bi ñuy dem ba ci yàgg ñu dajeek africain bi ne leen fu ngeen jëm ñu ne ko yàlla moo ñu invité doo ñu gunge mu ne kay ñu dem ba yegg yàlla mu ne tubaab bi loo bëgg mu ne xam-xam yàlla jël jox mu ne arab bi loo bëgg mu ne diine alal mu ne alal laa bëgg alal yàlla yëkkati may ko mu ne africain loo bëgg mu ne man dama leen a gunge woon rek dégg ngeen de est-ce que dégg ngeen wax bi man nag kooku loolu mu wax xam nga day tooñ
mais wallahi dëgg la dëgg bu wér këng la lan moo taareel Afrique mooy ñàkk xam-xam dëgg. soo xoolee dama doon faral di wax ne ay jamono yu néew rek soo xoolee lépp champion du monde ku ñuul la amoon na temps meilleur karatéka noir, meilleur boxeur noir, meilleur footballeur noir, meilleur lépp noir. fooy rek affaire sport yi noir yi rek ngay gis rappeurs yi noir, musiciens yi fecckat yi noir rek loolu musiba la te yooyu noonu dara du ci avancer le réew bal day delloo réew ginnaaw. nit ñi bu ñu bëggee seen dëkk seen diine dem ci kanam mooy dañuy nangoo am xam-xam xam-xam ku am xam-xam sa martaba day yéeg bi qadri maa yusxaruuna ulumihim li manfaati nnaas wa xayrihim. ku am xam-xam moo mën a jëriñe mais ku amul xam-xam mënoo jëriñe. ku am xam-xam yaa mën a jëriñ nit ñi former leen jàngal leen yar leen wàññi leen. loolu moo tax yonent yi bi leen yàlla yónni yàlla jox leen ñu am xam-xam pour lan pour ñi ñuy woo ñu xam fu ñuy teg seen tànk ñi ñuy jàngal ñu xam fu ñuy teg seen tànk. waaye bu ñu demee tey jamono di tiitaroo ñàkk xam-xam di tiitaroo doole di tiitaroo alal di tiitaroo ñu bàyyi li nga xam ne loolu la yàlla joxoon valeur te mooy xam-xam. kon ñun bu ñu tànnee thème bu mel noonu di ci waxtaan war nañ cee bàyyi xel baax a baax. li doy waar nag mooy léeg-léeg ñu dajale nit ñi waxtaane xam-xam te du am benn changement. ñu toogaat ay at daa di ñëwaat dóoraat beneen thème xam-xam du am benn changement déedéet. bu ñu waxtaanee waxtaanu xam-xam ku nekk ku doon góorgóorlu yokkal ku doon jàng yokkal. léeg-léeg ma gàddu samay téere jeudi bu nekk damay jàng Yoff ma dee nit oustaz da ngay génn ma ne waaw damay jàng lan dangay lan damay jàng yow da ngay jàng ma ne waaw maa lan la lu tax duma jàng yow mi ni ngay jàng ma ne waaw dama nga toog xaar ma dem jàng te ñëwaat. xam-xam du jeex di lan lañ wax minal mahdi ilal lahdi bi ngay judd ci berceau ba ngay dugg biir bàmmeel xam-xam wàcc la. lan la yàlla wax yonent bi waqul rabbi zidni ilman wala waxu ko maalan. yàlla waxul yonent bi waxal yàlla na la dolli doole yàlla na la dolli xaalis ilman la wax ilman waqul rabbi zidni ilman minal mahdi ilal lahdi fi ngay juddoo ba ngay dee waroo fay siggi. surtout nag tey waxuma sax côté rek diine waaye mbirum adduna lu ne nga war a xam lu ne nga war a xam lu ne nga war a dugal sa loxo pour xam kan moo la ko tere. te ñun tey pour ñu jàng yomb na. yow lan nga jàng arabe yow loo jàng français yéen ñaar bismillah bu la joxee cours tey nga jox ko cours suba kii jàng na informatique ñu bëri fi mënuñu ko dem leen mu jàngal leen kële jàng na tubaab kee jàng na leneen kee jàng na lee kee jàng na lee bu ñu changé tey rek dem changé jarul sax dem fu sori. yaa may jàngal mardi maa lay jàngal mercredi kee moo lay jàngal jeudi nga jàngal ko vendredi. nekk ci weer ba weer bi ñëw at bi ñëwaat ku nekk ci ñun na inscrire ci moromam teel a la ban bis ban date ba ñu toogaat fi dimanche ci heure bi ci waxtu wi ñu xool di nga avancer wala doo avancer di nga am xam-xam ci loo amul woon xam-xam wala doo am xam-xam. voilà yitte damay faral di yenn saa yi may joxe misaal ci Youssou Ndour donte ne du royuwaay ci yenn côté yi mais royuwaay la ci benn côté. Youssou Ndour jàngul woon tubaab wala tey nekk na ministre te tey ku làkk anglais mu tontu ku làkk français mu tontu fan la jàng ji ay cours du soir ay école nangam di dugg di jàng ba alhamdulilah mi ngi nii tey xool leen suñu bopp ñun am na fi ñoo xam ne ba léegi dégguñu tubaab dégguñu arabe dégguñu anglais dégguñu dara mënuñu sax lire arabe loolu du musiba. kon jàng nekkul rek nga dem inscrire ji benn école pour jàng déedéet ma ne ki nga dendal sax mën na laa jàngal. jàng aussi waxuñu rek nga jàng ba nga ne naa am ay di jàng mooy pour nga xam dara xataa togg sax dañ koy jàng wala
togg bii ngeen di xeeb dañ koy jàng. jigéen buñ fi takk munoo togg suba nga wuy ji sa yaay nañ fi tàggule kenn salaat mu baxal ko ngeen xool yàkkal yaayam nag ba suba gi yaayam gis ko xam nga lu mu koy wax balaa muy ñëw danaan ko salaatu biig bi moo la indi. waxuma laak nag yooyu ñoo yu ndaw ndawaan yi waxuma laak nag yu mag yi ci àdduna lu nekk dañ koy jàng lu nekk ci àdduna dañ koy jàng moo tax ñu ne l'islam diinay xam-xam la ku xamul bokkoo aaya bi njëkk a màcc mooy jàngal la yàlla wax yonent boobu am na 40 ans yàlla mu ne ko bàyyi li ngay def yëpp yàkkaay jàng pour lan pour nga mën a def communication ak nit ñi pour nga mën a jàllale message bi boo jàngul du jàll. yàlla subhanahu wa taala boo taxawee ci kanamam doo xam li nga yow xoola maire bi ma ne bu ma ne allahu akbar dama naan yàlla xam nga ma xam naa la bu ma rukkowee dama naan yàlla xam nga ma xam naa la su ma siggee loolu laay wax su may sëlmalee loolu laay wax yàlla xam nga ma xam naa la nga bëgg a nekk ci loolu ba dee loolu wóor na loolu wóor na mbokk yi xam ngeen ne loolu wóoru kon cam baa ngi noonu ma gàttal ko bu baax a baax ñu ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu jëriñ ñi maa ngi soññ sama bopp di leen soññ gàddu leen seeni kaye gàddu leen seeni alluwe jàngi leen lu ngeen mën a jàng lu leen di jëriñ lu leen di yokk dem leen ngeen jàngi mbokk yi sunu diina ji ku jàngul bokkoo ci sunu diina ji ku jàngul bokkoo assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. wa aleykum salaam wa rahmatullah. alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah.